asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di wax ne solos bés bi mooy dañoo teg benn forum sur l'agrobusiness et l'entrepreneuriat agricole des jeunes. Donc fii ci Yeumbeul ñu gis ne vraiment y a pas mal de jeunes yoo xam ne ñu ngi yëngu ci loolu wala am na ñoo xam ne am nañu idée de projet sur ça. Donc tey ñu ñëw teewaay fii indi fi ay borom xam-xam ay investisseurs ay ñu nga xam ne ay responsable programme lañ ànd ak nos élus nos grands tey des gens yi nga xam ne tey am nañ importance ci biir Yeumbeul pour ñu ñëw waxtaan ak waa Yeumbeul sur les opportunités qui se présentent sur les métiers de l'agrobusiness. waaw luñ ci mën a wax li nga xam ne moom lañ jàpp yaakaar nañ ne dëkk moom bu bayul rek dëkk boobu moom développement day na sax donc tey suñu gisee ne Sénégal presque dañu ne 70% de la population ñu ngi yëngu ci agriculture 90% des ménages ñoom ci li ñuy seen koom ci mbay lañ koy jëlee donc te ku ne xam nañ ne dañoo nekk ci àdduna boo nga xam ne dañ naan c'est un monde de food bu ñuy wax lekk donc te loolu te pour nga lekk il faut nga produire te suñu waxee production à la fois production animale ak production végétale yëpp moo tax ñuy wax moo tax tey jii ñu ne nañ fi dajale borom xam-xam yi wax loolu su ko defee ñu ñëw booster les jeunes ñi nga xam ne dañoo am ay idée de projet accompagner aussi le nouveau président wala le nouveau gouvernement ci seen politique de développement bi nga xam ne c'est axé sur l'agriculture. loolu moo tax sax ñu choisir cible bi def ko Yeumbeul parce que mënoon nañ ko def feneen ñoo ñu ngi ciy yëngu mais gis nañ ne Yeumbeul jeunes yi fi nekk yi nga xam ne dañuy yëngu ci dara bariwul yaakaar naa suñu fi ñëwee week-end lu ñuy gis mooy koo xam ne day waxtaan ak ñun dama bëgg a bay dama am ay idée de projet ñu ne pourquoi pas ñu offrir leen benn plateau boo xam ne wala benn tribune boo nga xam ne dina mën a jàkkaarloog ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu pour ñu mun leen accompagner. gis nañ ne mbay rek moo nekk secteur bu nga xam ne nii mën na jël à la fois ki nga xam ne diplômé na wala koo xam ne amul diplôme ndax mbay moo yaatu ginnaaw te lu ñuy wax aussi suuf du fen loo ko jox rek mu delloo la ko moo tax tey opportunité yi am na fi te am na ñoo xam ne yor nañ ay programme yoo xam ne tey jii bëgg nañ accompagner ay nit ci à travers les coopératives tey c'est le moment ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy responsable yi donc ñu ñëw fexe ba encadrer les jeunes pour ñu mën a am ay idée de projet ñu encadrer leen financer leen ba ñu mën a mënal seen bopp suñu mënalee seen bopp Yeumbeul dina ci gis boppam. yaakaar naa loolu initiative boo xam ne jël nañ ko ay année ñi nekk fii ñëpp mën nañ ci doy seede yaakaar naa def nañ fii benn étude diagnostic récupérer xool les zones yi nga xam ne c'est des zones récupérables ñu mën fa def ay périmètres maraîchers mën fa njël ñi nga xam ne ay jigéen lañ néew doole te amuñ ci lu ñu jàpp amuñu qualification ñu former leen ci mbay lu mel ni ay techniques maraîchage ci loolu wala ay pisciculture ñu mën ko exploiter mën ci am ay ressources mais yaakaar naa peut-être ki nga xam ne moo fi nekk dinañ ko jébbalaat parce que ki mu fi remplacer amoon nañ idée yooyu mais mujjul sotti ku nekk xam na Sénégal politique nu muy demee mais ñun politique bi ñuy def mooy politique de développement mooy gis nañ ne bu ñu ñëwee xam nañ ne Yeumbeul am na lu mu am na lu mu manqué ñu fexe ba li mu am ñu ñëw ñasaxal ko li mu manqué ñoom jëli ko ñëw indi ko yaakaar naa loolu la ñuy def am nañ ci ay idée donc ñi ci nekk aussi ñu ngi ciy waxtaan ak suñu ay mag yi fi nekk donc ak suñu ay grand yi nga xam ne suñu ay kilifa lañ ñoo ngi fi ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom bu ñu jógee fii aussi dañ ko xaatim ci kayit tënk ko jébbalaat ko autorité buñ ci defee dara ñu xam ne ñu lu waroon def na ko suñ ci deful it ñun dinañ xool beneen moyen bu ñuy def pour mën a ñëw jëmmal loolu yaakaar naa njëriñu Yeumbeul rek moo tax tey ñëpp teew fi. waaw yëg na journée bi waaye yaakaar naa tey xamaa ne dafa ne dañuy inaugurer suma juumul terrain basket loolu moo tax xam naa teewaayam kii ni nga ko te ñëwul mais it dañuy jàpp ne rek ngant mun na am mais teewul ñun cible bi peut-être mooy les jeunes yi nga xam ne amuñu ci lu ñu jàpp donc maire bu ñëwee fekk ñu ci loolu dafay fekk ci liggéey bi ñu ànd ci ak moom dem parce que yaakaar naa tey luñ ci def en grande partie moom lañ ko defal parce que ayam la lu ci neexit ci bilan am lay bokk mais teewul ñun bu nekkee maire Yeumbeul lañ dëkk su nekkul maire Yeumbeul lañ dëkk ñun suñu wàll rek la ñuy jéem a bay ci waar wi donc suñ ci fekkee day nekk un surplus ñu jël li nga xam ne moom lañ xam mu néew mu bëri bokk kook moom mu dimbali ci population Yeumbeul en l'occurrence les jeunes et les femmes yi nga xam ne dañoo xaw a néew doole